asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dal loolu jàmm sa yoon tey dañu ñëw si wàllu nebedaay moom la ñuy wax saab-saab moom loolu la ñuy wax saab-saab muy la moringa o leifera mi ngi bokk si sous-règne des Trachyobionta, classe des Magnoliopsida, ordre des Caparades, ordre des Caparales et famille des Moringacées. kooku mooy nebedaay mooy saab-saab li ko mag ñi daan ëpp lu ñuy jëfandikoo nag bokkoon na si doon renforcer seen immunité seen wér-gu-yaram ndax nebedaay dafa ne garab goo xamante ni maanaam ferñeent yëpp a ngi si muy calcium muy magnésium muy phosphore muy manganèse muy suuf muy potassium vitamines yi aussi daanaka yëpp a ngi si vitamine A vitamine B vitamine E yëpp a ngi si kon mu ne garab gu doy waar nebedaay boo ko jëlee dugal ko si sa ndaa rek temps yi mag yi daan yor ndaa léegi moom xëy na ndaa bareetul dafay purifier ndox mi dafay tax ndox mi sell ndox mi ngay naan mën nga jël doom bi nag comme mën nga jël reen bi pour purifier ndox moomu reen bi danañ koy fajee problème prostate gisuma garab gu ko mën si prostate mais boo koy fajee prostate da nga koy boole ngi gis da ngay jël reenu ngi gis ak reenu nebedaay dañ ko faje rhumatisme bu dee rhumatisme la da nga koy boole reenu daxaar moom nebedaay bi dañ koy faje les troubles du cœur mooy tawat yi dal xol bu baa reenu diggoon nga koy boole danay tax deret ji circuler normalement kon lépp feebar buy laal sidit rek ak xol moom nebedaay bokk na si mën nekk na nag loo xamante ni dafay faj paralysie mais da nga koy boole reenu fuuf muy le Securidaca longipediculata moom nga koy boole soo jëlee fu ne ñetti reen rek nga jaxase ko baxal ko si litre ndox ba mu ñor maanaam 10 minutes di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttanu yàlla bu dee paralysie bi maanaam xëy na paralysie booy mooy ko xamante ne doxam yombatul donc dana ko dimbali moo xam ñu jógee si AVC la ñu jógee si yeneen tawat ay céphalée muy bopp buy metti soo koy faje bopp buy metti nag da nga koy booleeg ngi gis ngay boole ak nebedaay su boobaa da ngay jël fu nekk ñetti reen baxal ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añee boole jël aussi si xobu nebedaay bi ak xobu ngi gis bi bu nekk nga jaxase ko di ko suuroo boo dee naan reen di ko suuroo si kàttanu yàlla di suuroo xob yi yàlla mën na dimbali loolu di bopp buy metti wàññeeku bu baax wàllu fièvre maanaam tàngoor yaram da koy wàcce mais da nga koy booleeg mbépp ngay jël bois ñetti reenu nebedaay ak ñetti reenu mbépp ñetti xasu mbépp ngay jël baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bu dee xale la kaas ataay lay naan nebedaay nekk na loo xamante ni xas mi dañ koy faje asthme wala bronchite feebar yooyu laal xëtër ñu koy wax bronchite wala asthme bokk koy faj moom xas mi boo da ngay jël ñetti xas rek nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag xale kaasu ataaya si kàttanu yàlla da nga am jàmm bu dee xob bi nag moom moo gën a gaaw si ku am jafe-jafe pour nelaw wutal ngëb bi rek nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bala ngay tëdd si kàttanu yàlla da nga nelaw méttitu biir baax na si trop da koy faj moom xobu nebedaay bi ñuy méttitu biir yàpp nañu koy baxal di naan spasmophilie danaa def émission ba lay yàgg mooy ñooñu nga xam ne bu leen dalee dana bari lu ñuy am une hyperexcitabilité nerveuse ñooñu lii di xobu nebedaay bu ñu ko dee def infusion di ko naan si kàttanu yàlla na leen dimbali day fortifier fi ne boo ko defoon sunguf wal ko boole ko sungufu dugub suune ko wéyal xale daf koy may kàttan kon ñi am seen doom ñu tuuti nañu jël xobu nebedaay bi wal ko mu nekk sunguf ñu boole ko sungufu dugub suune bi di ko walal muy di ko wéyal muy naan si kàttanu yàlla dina la dimbali bu dee jabet nag la bu dee jabet da ngay jël bant bi maanaam ceru garab ngay jël bant bi rek lu mat ñaar wala ñetti bant nga dugal ko si butéel Evian bi bàyyi ko si biir bu xasee am waxtu si biir butéel bi mën nga commencé di naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo aña boole
soo demee ba reen bi fee dugg si biir ndox bi suux bu suuxee rek mën nga ko dindi xam ne la doon faj dañ na nga dugalaat yeneen si kàttanu yàlla baax na si jabet. gom bi nag dañ koy fajee dysenterie muy biiru tañi boo amee gom bi muy daakaande bi jógee si garab gi si kàttanu yàlla moom dafa baax lool pour dimbali nit si wàllu biiru tañi muy dysenterie. ñu ñëw si question ni ñeen tey kii daal nee na daal moom épilepsie lay laaj épilepsie reenu nebedaay baax na si nebedaay moom dana gën a ko si épilepsie mais boo da nga koy booleeg reenu daxaar ak reenu sump da ngay jël ñetti reenu nebedaay ñetti si sump ak ñetti yu daxaar ndax épilepsie bari nañu koy laaj fan yii yëpp su nga baxal ko si litre ndox mu koy naan par genn kaas bu ndekkee boo añam reer si kàttanu yàlla mën na la dimbali tey wut xobu ngi gis di ko suuroo baxal ba mu baax nga koy suuroo kooku baax na si épilepsie